xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañu koy commencé ci mbirum immigration clandestin bi gendarmerie daan nay jàpp ab réseau ca caaro yi ci mbirum xeex bi nga xam ni dañ koy xeex njeer tukki bi nga xam ni jaarul yoon ñett nit ñoo xam nag daal dañoo jàpp ni dañoo jiite ab réseau boo xam ne dañ doon trafiqué ay migrants ba am daal kon dañu doon yóbbu ay nit ñuy tukki ci li jaarul yoon ñoom ñi daan nañ leen di jàpp loolu ñu ko def ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai atum 2025 ca Thiaroye mu nekk ab opération boo xam nag def nañ ko ginnaaw bi ñu tijjee ab enquête ginnaaw bi nga xamee ne daal ay nit doon nañ jéem a tukki di jéem a jaar ci gaal gi yu ni mel ci weeru novembre ca atum 2024 la mbir ma daal di xewoon ñi nga xam nag ñooy suspect yi ñu ngi leen di toppee ànd def li nga xam ne moo di ñaawteef ak daal trafic de migration waaye tamit ñoom ñii nag daal ginnaaw ba nga xam ne gendarmerie nationale kontaan na leen teg loxo ñi nga xam leen nag dinañ gën a xeex ngir lu jëm ci wàllum tukki bu jaarul yoon gi yu ni mel. tabaski bi nga xam ne ñu ngi koy waaj ca deer de dinañ séddale lu toll ci junni ak téeméer ak juróom-ñeent fukki xar ak juróom-ñett fukki xar muy 5180 moutons loolu yi la deer di bëgg a séddale ci tabaski gi ngir nag daal restaurer dignité ñi nga xam ne dañoo vulnérable délégué général de la délégation à l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes DER/FJ noonu la tudd madame Aïssatou Mbodj Aïda Mbodj astafurlah moom mi nag daal jeudi daan nay joxe coup d'envoi national la nag ngir ñu séddale xar yooyu nga xam ni ay autorités yu bari ña nga fa woon ñu daal di koy lancé ci Dakar mu nekk initiative boo xam ne nag daal 5180 bénéficiaires la war a am ñu war a nekk ci 40 départements yépp ba mu des nag fi nga xam ne moo di Saraya tabaski bi nag daal bëgg nañ famille yi kon daal koy mën a célébrer ci li nga xam ne moo di dignité waaye nag daal loolu yi nag nekk na mu ni nekkul ni rek ndax bu fekkee amuñu ay moyens dañoo war a xaar wala war ñoo am ndawal ak yu ni mel ci tabaski gi daal waaye nag daal il faut ñu daal jàppale famille yooyu bu baax a baax ngir ñu am li nga xam ne moo di xaar ngir ñu préserver seen dignité loolu yi la docteur Aïda Mbodj daal di déclaré loolu la souligné daal di wax kon ci dimension sociale bi nga xam nit ñi dañ koy am ak yooyu initiative boobee nag daal dafa ciblé ay priorité ay personnes yoo xam ne dañoo am handicap ak ñi nga xam ni daal dañoo nekk ci ay situation yu doy waar ñoo ñi kon lañ daal di ciblé ci yooyu lay mbir ngir mën leen a jox yooyu lay xar waaye ci xar yooyu nag du lu ñuy may ay bor la yoo xam ni 28000 ngay dugal avance dañ ñu koy lebal ngay fay ndànk-ndànk. Parcelles Assainies ñaari policier la ñu jàpp yoo xam nag daal dañu am koo xam ne dañu ko nax ba lekk 3 millions yu manqué ñaar fukki junni ab gérant la boo xam ne ab multi service la yoroon maanaam ñi yëngu ci wàllum yónnee ak jokkalante xaalis maanaam transfert d'argent yi ñaari policiers yi kenn emukan lay wuyoo ay atam toll ci ñaar fukk ak juróom-ñaar keneen ki enn nduur ñaar fukki at ak juróom-ñett la am moom tamit ba tey ñoom ñi nag daal ñoo nekkoon ca Dakar fa lañ leen jàppee ginnaaw ba daal leen defeere ca parquet ñu ngi leen di giiñ ànd def ñaawteef ak sàcc téléphone portable ak retrait frauduleux d'argent via Wave ay Orange Money maanaam daal kon retrait xaalis boo xam ne teguñu ko ci yoon jaar la ko Wave ak Orange Money libération mi nga xam ne daal affaire mi ngi xewoon le 15 mai ginnaaw ab plainte boo xam ne daal ab général multiservice bu yow ci ISO moom moo ko daal di def daal di déposé boobu la plainte li nga xam ni journal bi daal na koy xamle nee na plaignante bi daal mi ngi expliqué le 11 mai 2025 ginnaaw bi nga xam ne mi ngi woon unité 9 ca Parcelles Assainies ñaari nit ñoo ñëw daal di présenté wu comme ay policiers daal koy interpellé ginnaaw ba nag daal ñu daal di wax ni dañ doon xool ab contrôle d'identité maanaam contrôle d'identité lañ doon def kon ginnaaw ba ñu daal di koy laaj li nga xam ni moo di téléphone portable am ngir garantie ginnaaw ba ñu daal di koy laaj code d'accès yi ci compte Wave ak Orange Money mag yu ni mel ginnaaw ba ngir mu dem récupérer ji carte d'identité ca këram waaye nag daal bi mu dëppee moom Sow mii dafa gis ni daal ñoom ñaar ñii dañoo daal di def réer ni muy disparaître ak téléphone am loolu la libération daal di xam ne ginnaaw nag bi mu plainté direction de surveillance du territoire DSC daal di découvert kan yi nag 2 millions yu teg 900 000 yi daal dañ ko daal di retiré ci compte yi nga xam ne ci compte ki nga xam ne moo di victime bi daal koy jaarale nag ci ay points de transfert d'argent yu bëree bëri waaye nag bi ñu retracé numéro de téléphone yi nga xam ne nag moom la ñu utiliser pour transaction yi enquêteurs yi daal nañuy identifier ki nga xam ne moo di kan ak nduur daal leen di teg loxo ñaari policiers yooyu kon nag daal nañu wax ñoo def mbir yi waaye nag wax nañ dañoo jaayaat téléphone bi nga xam ne moom lañ sàcc libération daal di xam le ni kan mii daal nañ restituer nag lu toll ci 1,45 million à la victime
daan nag loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon wàllam ci xaalis bi maanaam daal jox na ko 1 million 400 ni mooy li nga xam ni moo nekkoon wàllam ci xaalis bi ñu séddoo. ca Fatick ay jakartaamaan yu bari la ñu arrêté ginnaaw ab jàppante bu métti bu fa am ci diggante force de l'ordre yi ak ñoom depuis mercredi nag ay affrontement moo am ci diggante jeunes yi nga xam ni ay conducteur di moto jakarta lañ ñu leen di woy les jakartaamaan ci commune bu Karang région de Fatick force de l'ordre yi lañ jàppanteel mu nekk nag ci force de l'ordre yi nekk foofee fa lañ ñoom lañ jàppanteel l'observateur xam ne nag daal nee na manifestation bu métti moom moo fa daal di am. loolu kon moo tax ñu daal di jàpp nag ay jeunes yu bëree bëri ñenn ñi nga xam sax ay président de l' association des conducteurs de Jakarta maan ci lañ daal di bokk waaye nag daal mbir moomee daal ñoom jeunes yi nanguwuñ kenn ku leen di intimider loolu yi la ñu wax ndax daal ñoom ñi dañoo jàpp ni lii ab injustice la bu flagrant loolu kon moo tax daal ñu daal di wàcc ci mbedd mi en masse ginnaaw bi nga xamee ne rek jàpp nañ ñenn ci ñoom ngir nag daal rek réclamer ñu libéré ñun jàpp ci ñoom ki nga xam ne moo di Sékou Ndour nekk président de l' association des conducteurs des motos Jakarta man daal ci bokk ñoom ñi kon daal ñi ngi sàkku ñu bàyyi seen mbokk yi ñu jàpp empereur boobu nga xam ne xew na yépp tamit ca Kaolack daan nañ fay woote renfort seen collègue yi nga xam ne ñoo nekk ca Karang daan nañu woote kon renfort ngir daal di rétablir li nga xam ne moo di l'ordre boobee ca ville ba nga xam ne fa lañ nekk maanaam daal kon ngir indiwaat fa ak dal akuk jàmm ndax daal mbir ma kon daa mujjee nar a dégénéré Samuel Sarr mi nekkoon ministre de l'énergie nekkoon directeur général de West Africa Energy jamono ji daan nañ am liberté provisoire ñu takkal ko bracelet électronique loolu yi la source a daal di xam ne waaye décision judiciaire boobee nag daal dañ koo amal ginnaaw bi ñu defee ab contre expertise médicale boo xam juge d'instruction moom moo ko joxe woon ñu wax nag daal moom mi état de santé muyu ko mu nekk ci li nga xam moo di kaso bi moom ñu ngi ko tëjoon depuis le 27 novembre 2024 ngir abus présumé de biens sociaux portant sur un montant de 8 milliards francs CFA maanaam daal kon jël goo xam ne da koo jëloon ay alal joo xam ne ay biens sociaux la lu toll ci 8 milliards de francs CFA moo tax ñu daal di koy dëj Samuel Sarr mii nag daal ñu ngi ko tegoon loxo kon loolu ginnaaw ab plainte boo xam ne kenn ci ñi mu doon liggéey ay collaborateur am ñoom ñoo ko daal di defoon ci mbirum projet de la centrale électrique West Africa Energy rapport médical bi nga xam ne nag daal moom la professeur Maïmouna Ndour Mbaye daal di def nekk ab diabétologue au centre hospitalier national Abass Ndao daan nay xam leen nag daal monsieur Samuel Sarr mii nag daal mënul nekk ci li nga xam ne moo di kaso bi loolu yi kon nag moo tax ñu daal di koy bàyyi mu daal di ñibbi ci ak njabootam kon Samuel Sarr mi loolu bokkoon na ci li tax mu ñibbi ci ak njabootam waaye tamit ñi nga xam ñooy administration pénitentiaire bi daal nangu ñoo jël benn risque ci mbirum Samuel Sarr boobee moo tax nag daan nay am liberté ki nekkoon ministre du développement industriel ñu placé woon ko sous mandat de dépôt jeudi 22 mai bii ñu weesu moom mii nag daal jamono ji kon les échos mi nga xam ne Moustapha Diop jamono ji xam nañ ban chambre la nekk na nga ca chambre 37 ci établissement pénitentiaire ba nga xam ne fa la nekk mu nekk nag ab chambre boo xam ne chambre VIP la nañ ko mën a wooyee maanaam chambre boo xam ne am na lal boo xam ne yow kese yaa ciy tëdd waaye tamit daal ña fay tëdd bëriwuñ maanaam ña fa nekkoon ci ay détenus bëriwuñ les échos di xam ne Moustapha Diop nag daal par cellule ba nga xam ne fa la nekk nekk fa ak beneen dignitaire de l'ancien régime maanaam daal ñi bokkoon ci régime bu weesu bi daal nekk fa kenn moom Moustapha Diop moom kon mën nañu wax ni ñeneen la fa nekkal ñu bokkut ak ñu nekkoon ci régime bee waaye daal kon Moustapha Diop jamono ji ñuy wax ak yéen ca chambre VIP dañ ko yóbbu bu am solo mu nekk fa. ca Louga taalibe yi daal ab taalibe bu doon for feeraay moom moo fa jaaree ñàkk ba kanam loolu tey ci àjjuma gi la xew fanweeri fan ci weeru mi atum 2025 mu nekk nag mbir mu doy waar lool victime bi identifié nañ ko mu nekk ab jeune taalibe koo xam nag daal courant moo ko baas bu mu génn àdduna ginnaaw bi nga xamante ne doon for feeraay di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf.